كما براما براما في بيت بحر ni ko baaxoo woon di def di jël ay dars ci téere bi nga xamante ne mooy seyrul qalb tey nag ñu ngi fas yéene jël fukk ak juróom ñetteeli tomb مولانا شيخ الإسلام mu ne بغانة والأحياء ركود ولم يزل فؤادي بترب الهاشم مخيما. In Ghana, all the houses are in full sleep, and my heart is still settled on the land of Hashimi in his home. Au Ghana, toutes les maisons sont en plein sommeil, et mon cœur est toujours installé sur la terre de Hashim dans sa demeure. Bokki Abal Faydu Tijani Mawlana Cheikh al Islam mu ne bi Ghanata ba ma nekkee ca Gana wal ahyaa mu ne te mboolem gàddi ruquudun way nelaw lañ walam yazal te dañut mukk fu aadi xol sama bi turbil Haashimi ci suufu askan Haashim bi nga xamante ne mooy askan yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu xayima muy aji samp xaymaam. mbokki Abal Faydu Tijaani Mawlana Cheikh al Islam mi ngi naan ci tukkeem ba bi nga xamante ne ma nga nekkoon ca Gana ca xaaja guddi moment bi nga xamante ne dëkk bi ñépp a ngi nelaw man bàyyi sama xol dañu mukk ci yeneen ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xamante ne mi ngi bokk ci askanu Hashim may di ko fàttaliku ma di ko tagg may bind ay wéy jëm ci moom waaye itam may def tawassul ci moom. mbokk yi Mawlana Cheikh al Islam mi ngi woon ni même ci ay tukkeem donte sax mi ngi ca Afrique ci dëkk bi nga xamante ne mooy Gana waaye moom xolam mi ngi ca Makkatal Mukarram jegeen ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. waaye itam ci tukki bii nag te mu nekkoon Gana itam baay mi ngi fàttali mu naan ñu ba mu demee ba ci dëkk bi nga xamante ne mooy Tamal nit ñi dañoo ñëwoon dugg ci biir aéroport bi. yemuñ ci aéroport bi rek waaye dugg ci tarmac bi nga xamante ne fa la avion yi waroon a wàcc mooy avion bi nga xamante ne moom mooy indi baay mu mujj tour de contrôle dañoo woo commandant de bord avion bi ne ko fii de wax dëgg mënatoo fi wàcc ndax bu dee da nga nar a wàcc moom ci kaw nit ñi ngay wàcc donc demal beneen dëkk nga wàccee fa bàyyi mu ne fa surtout fawran li yende ma daa di continuer avion bi daa di dem wàcc yende waaye mu ne nag ba mu ñëwee yende ka anna kullal xalqi saaru indi mu ne dafa mel ni adduna bi yëpp nag foofu lañ ma doon xaaree waaye nag chance bi ma am mooy ba may jógee Tamal jëm yende gars yi autorité dañoo jël ay décision yu ferme bloqué lépp li nga xamante ne daal mooy aéroport bi ak di ko wër bi ko defee avion bi soogee mën a atterrir kon foofu itam nekkoon na foo xamante ne bàyyi tase na fa ak Ghanéen tuubal na fa ay nit joxe na fa tariqa tijaan waaye itam xam ne na fa yàlla comme nu mu ko daan baaxoo di def saa su ne. mbokk yi moo nekkoon dars bi ñu waroon a jël tey di leen wax gàmmuwaat mubaarak kullu aamin wa antum bi xayr wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. salaamu aleykum wa rahmatullah.